ndigal ak kilifteefu sëriñ Moustapha Mbacke Mohamed xalifa sëriñ Mbacke Soxna Lo sëriñ Baara Mbacke Mohamed président regroupement des sections confédération Ahibahil Khadim li nusati diinul qawim njiitul bay sëriñ Diop Makhtar président section bu Touba soxna Mam Boussa Mbacke jëwriñu soxna yi sëriñ Modou Kane ak soxna Ñaana Jëng di leen fàttali màggaluk Daaru Xuddoos ngir barkeelu ak siyaare te bis ba sunu borom tànnee dëkkaale Xaadimu Rasuul Cheikh Mamadou Moustapha Al Karim andi ko ci dëkkam bu tedd bii di Touba wooteel ko màggal gi dimanche guddik ñaar fukki fan ci weeru Tamxarit juróom benn fan ci weeru août Daaru Xuddoos kër sëriñ Moustapha Mbacke Mohamed ñu ngi koy yëgal jullit yi taalibe yi aju ci kër Xaadimu Rasuul ñu ngi soññe nag waa section bu Touba sous section yi ak dayre yi góor ak jigéen mag ak ndaw ñu ngi sàkku itam bu ñu àggee ci samedi juróomi fan ci weeru août ku ko suñ borom mën loo ñu maase àndandoo teertu sëriñ Baara Mbacke Mohamed ak section yi mu àndal ñaar fukki guddi ci weeru Tamxarit dafa rëy mooy bis ba buur yàlla woo Cheikh Bamba ngir di ko fay Cheikh Bamba jaamu boroomam sax ci ay ndigalam di roy yonent ba lii moo tax mu rombi kamam Cheikh Bamba yeesal sunna si yonent ba kenn dugalam moo yóbbuloo alquran jël ndam ya dàqi bañam Cheikh Bamba bis ba ko buur woo di gërëm ak a fay siina sahru muharram dem ca day fegu ay Cheikh Moustapha mi nu tànnal bis bu feesaku yiw di faji aajo di jur barke ngërëm mucc raw Cheikh Moustapha yàlla na buur ful leer ya teg ca ngërëm te faj sunuy aajo may nu texe feeg fa nu jëm la qualité fait la différence.